kon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. lu mel ne wàllu falu ak wàllu xëccoo place na place boo xam ne ñaar nga xëccoo wala mbooloo wala wàllu falu ci falu gu mën da nekk rek falu rek la loolu moom am nañ ci luñ ci yàlla may nga xamee ne kuñ ciy jëflante tam boo ñëwee ñu laaj la leen la war a laaj ci ay bagages yi ñu koy liggéeyee boo ko joxee sun borom mën naa dogal place boobu nga jot ci waaw. macha allah sëriñ bi kon yéen ñi nga xamee ne yéen a bëgg wàllu falu rawatina suñu nga xamee ne ñoom ñooy suñu ñu jëm ci wàllu nguur gi kon dégg ngeen ko noonu ndax da nga faral di diggante ak ñooñu maanaam ñi nga xamee ne ñoom ñoo jëm ci ñuy wax nguur gi wala opposition bi wala ñu mel noonu ndax am nañu ci diggante pour ñaanal leen ak ku ci jekkoon pour bëgg pour nga ñaanal ndax jekk nga pour ñaanal. waaw am na ñu ci dugganteel am nañ ci ay nit suñu nit am nañ ko ci am nañ ci suñuy nit ñoo xam ne ñu ngi jëflante ñoom wax dëgg yàlla am nag ñoo xamee tam ñu ngi waaj pour ñëw waaye nag egsegun ba léegi waaye ñun sëñ bi pare nan pour jëflanteeg képp koo xamee ne yaa ngi yóotu place te place bi jafe ci yow pare nan pour jëflanteeg yow muy place bu mën di nekk rek tàmbalee ci kaw président de la république député maire ak yëpp rek lu mën do ak place yi sax place xëccoo yi rek yooyu yëpp wax di yàlla macha allah moom kun ci seet si ten waxtaan ba juboo nga indi bagage yi ñu koy liggéeyee muy bagage yi nag bu ko diggante mooy lu mel ne bu dee wàllu woowu moom bëy lañ koy liggéeyee ak meewum bëy maanaam kuy ñëw daal boo indee bëy ak am meewam bu soobee suñu borom ñu ñaan ci yàlla fal la bu mu ko neexee moom yàlla ñu koy liggéeyee. kon daal suñ bi day ñaan day defaree wàllu bayre. waaw bayre tam dañ koy liggéey am nañ ko ci wàllu alxuraan am nañ ko tam ci wàllu sunguf moom ay bayre yoo xam ne koy jëfandikoo waaye ubbikaay bi ñu la njëkk a wax nag moom muy wàllu tàndarma ji moom wax dëgg yàlla macha allah ku am jafe-jafe wala koo xamee ne moom say mbir dafa dëgër moom boo indee tàndarma ji ñu wax la ndombor bi nga indi ko ñu defal la ci lañ ci defal nga yóbbu ko sangoo ko saraxe tàndarma ji ci ay dongay daara yàlla mën naa def nga ubbee ko ŋàpp te jafe-jafe yu newoon ci yow de yàlla dana ko teggi bu soobee yàlla. sëñ bi lan la ëpp lu muy ñaane ci wàllu lu jëm ci wàllu alquran wala lu jëm ci wàllu sunguf wala ban côté lu ëpp lu muy ñaane. waaw alquran ji laay faral di ñaanal lu bari waaye nag sunguf léeg-léeg mu ànd ci waaye alquran moom la ñuy jëfandikoo lu bare suñu yëpp alquran la waaye nag du tee tam léeg-léeg ñu boole ci tam ay sunguf tegtal sunguf ñu def ko am. wàllu ren ak yooyu de xanaa sëñ bi di ci ñaan. déedéet wàllu ren moom du ko jëfandikoo waaye jëmmi alquran daal des na ko jëfandikoo léeg tam ñu jël sunguf soo xam ne day ànd ak alquran ñu boole ko loolu moom daan ci fal di jëf. waaw wàllu ngóor ak sëñ bi lu leer nañ lañ ci am ci alxuraan moom alxuraan lañuy jëfandikoo ci wàllu ngóor saa boo xëyee di gën a man sa bopp te boo ko jëfandikoo mën ngaa dem ba juróom fukki at ci kanam doo am ak tële te boo fekkee da ngaa mënta sëy moo dara boo ñëwee daal incha allahu rabbi da nga sëy kuy gaaw a àgg boo ñëwee ngi dégg la ko ok moom wax dëgg yàlla lu wér lañ ci am ci wàllu ngóora moom bu dee wàllu tam ay ndomba am na ndomba goo xamee tam ndomba gu yéeme la goo xamee ne juróomi gaaw lay doon ñu koy tëjee ginnaaw boo ko xasee tëj amul luy man ci yow dara du nit ku lay jéemal ci wàllu wax du nit ku lay jéemal ci wàllu jëf du am du kenn amul kenn ku mën ci yow dara waaw dara du mën ci yow dara mooy ndomb ak të mooy tudd ndomb ak të boo ko xasee takk c'est fini gawar rek sa ginnaaw ngay tëje jeex na waaw lépp loo xam ne waaye mënu ko ci asamaan du ko mën ci yow muy wàllu liggéey wàllu ku lay jéem a gémmiñu ku lay jéem a yàqal ku la bëgg tëj ku la bëgg indil jafe-jafe frontière bu la neex jaaral dëkk bu la neex wàcc fa kenn du mën ci yow dara. macha allah sëriñ bi ku la bëggoon a jokkoo ak yow lu mel ni kii tey boo nekkee Touba fan ngay nekk ak tey boo nekkee Dakar fan ngay nekk. bu nekkee Touba xayra ginnaaw kër sëñ Afe moom sëñ Fallou
bu dee Dakar Sac Mbao la ci Brioche Dorée Sac Mbao ak sama kër sorewul. bu dee nag numéro bi nga xamee ne moom mooy numéro bi ñu joxe mooy numéro WhatsApp bi mooy numéro bi yëpp mooy 76 la 377 38 99 76 377 38 99 boobu mooy numéro WhatsApp bi mooy numéro bi yëpp ñu am naa beneen sax waaye bii dafa gën a wér ca bee moo tax waaw. macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na kon lan ngay tàggatoo. waaw tàggatoo di sant yéen ñi nga xam ne yéen a ñëwoon fii di ma jël si ci seeni jumtukaay pour jëm ko wasaare di sant mbokk yi di sant jullit ñi di ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamu aleykum